salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu leen di nuyu di leen jaar di amaat mbégte ak kontaan te ñëwaat ak yéen ci seen beneen xeetu xam-xam tey nag dañoo ñëwoon indi leen benn secret boo xamante ni wu yéeme la ci boole diggante képp koo xamante ni rek moo xam suñ borom dogal na nga am koo nekkal bëgg suñ borom nooyalal la xolam ba nga xamante ni dana la jox bopp lool rawatina ci couple yi waaw boo gisee nag ñuy insister ba tey ci wàllu boole dañuy bari ay messages yi ñuy jot ci yu demee noonu ñi ñuy wax ci problème mu couple yi problème mu relation yi mu nekk loo xamante ni lu fi bari lool la lu fi bari lool divorce yeeg problème yi am ci problème mu sëy ak relation yi dafa bari lool mu nekk nag loo xamante ni suñ sañoon kenn du am problème ak kenn relation yi danañ neex couple yi danañ neex ñëpp danañ dund ci jàmm moo tax ñuy insister ci côté boobu tey nag dañ leen ci indiloon benn secret boo xamante ni dafay dox ci wàllu naafila képp ko yàlla man loo mu def ko danañ ñëw léegi wax leen incha allahu rabbi niñ koy defee bu yàlla defee ba nga tëdd bu demee ni ay côté 1 heure 2 heures 1 heure du matin jëm 2 heures ba 3 heures heure boobu rek bu ko yàlla may nga jóg jàpp bu sell bu ko defee nga julli ñaari rakka gannaaw bëgg jàngee fatiha ba pare da ngay jàng aaya bii di asallahu an yaj'ala baynakum wa bayna allazina alaytum minhum mawaddatun wallahu qadir wallahu ghafurur rahim yaa ngi koy jàng juróom-ñaari yoon nga sujjoot rukoo nga sujjoot boo paree nga jugaat indiwaat beneen rakk jàngaat fatiha jàngaat aaya bii nii ñooy asallahu an yaj'ala baynakum moom tamit juróom-ñaari yoon boo paree nga taaya sëlmal bu defee ne yaa ngi liggéey aaya bi 77 gannaaw boo sëlmale ba pare da ngay jàng aaya bi di asallahu an yaj'ala baynakum wa bayna allazina aadaytum minhum mawaddatun wallahu qadir wallahu ghafurur rahim yaa ngi koy jàng 77 fois 77 boo paree nga tàllal sa loxo nga wax na yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga ma nooyalal xolu diw sàngam doomi diw sàngam yàlla nga ma nooyalal xolu diw sàngam doomi diw sàngam nga def ko juróom-ñaari yoon incha allah lu yéeme